سميعا صلوا على المصطفى يا كل ما سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل ما صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل ما سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل ما صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل ما سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل ما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب السلام عليكم waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu xaq di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal di nuyu waa Sénégal gi yëpp di ci jiital kilifa diine kilifa aada di nuyu ki nga xamante ni mooy sunu xalifa sunu sëriñ sunu baay sëriñ Babacar Sy Mansour ak njabootu maam Seydil Hadji Malick yëpp noonu la ñuy demee ba Touba nuyu sëriñ Mountakha Bassir ak njabootu maam si Ahmadou Bamba yëpp ak mboolem ku ñuy teewlu ki ñuy seetaan ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di nuyu waa Jama TV yëpp mbokki téléspectateur yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu directeur DG Hadji Wuri di ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla sàmm yal na ko yàlla aar yàlla guddal fanam yàlla laaxu ko fa yàq yeegul ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tax na nag noonu la ñu ñëwee suñu émission bu mag bii di émission diwaan bi di amee fii ci Jama TV ñu ànd koog ñi nga xamante ni suñuy rakk bàyyi ko fële ca Yaraax ñu gën ci xam ki nga xamante ni mooy Saliou Kouyaté ànd koog ki nga xamante ni mooy Modou macha allah Modou mu ci sikar yi neexi macha allah tey nag ñoom lañ fi dalal ngir mën a dundal suñu émission bu tedd bi waaye suñu émission bu màgg bi di émission diwaan bi kon ñu ngi nuyu ñëpp bu baax di siyaar ñëpp mboolem ku ñuy teewlu rek ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay bu baax di nuyu waa Jama TV yëpp mboolem personnel bi nekk ci kër gi rek ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar waaye di nuyu waa Yaraax ji nga xamante ni nag foofu lañ bàyyi ko di leen sant bu baax di leen gërëm ñu tëdd ci hôpital yi di leen ñaanal yàlla yal na yàlla fëgg seen bopp yàlla sàmm leen delloo su leen seen sago ci barki yonent bi ñi nga xamante ni caabi daf leen fay de ginnaaw di ñaan yàlla sunu borom yàlla na leen fa yàlla génnee bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne nag ñoo dawlu di ñaan yàlla jéggal leen te yërëm leen bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni rek mooy sunu rakk sunu xarit Saliou Kouyaté Sall ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Oustaz maa ngi leen di nuyu leen ziar di nuyu suñu jàngkat bu mag bi Modou borom baat bu neex bi dëgg la waaw lu mu wëy rek mu neex dëgg la waaw tàggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram amiin yàlla wëral baat yi amiin suñu borom bàyyi leen fi ba si kanama allahumma amiin waaw maa ngi nuyu sama mbokk yi du ñuy les membres de l'association ànd def te yàlla tax dëgg la ñu nga xam ne dañ ma wóolu jox ma jiite association ànd def te yàlla tax boo xam ne def social waaw di nuyu tamit sama mbokk soose yi dëgg la ka faale ko mbal konton na kaal tentu kaal jay al dimala siito ko taka jam plateau to kata Jama activité dëgg la invité pour social wala fannaa la pour que kacca la dëgg la waaw di sant di gërëm tamit sama yaay dëgg la mu nekk nit ku baax nit ku social dëgg la waaw parce que man lu may def nii am mun naa wax ni moom laa ko gisee dëgg la ndeysaan dafa nekk nit ku yaatu
ku baax ni ku bëgg doomu aadama. dëgg la lu mu am da koy joxe. dëgg la kon di ko nuyu moom tamit. nga ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. dëgg la macha allah Salim yow ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di la ñaanal jàmm bu baax di la sant si sa teewaay fii waaye di la gërëm bu baax a baax nga nekk xale bu baax waaye nag nga nekk xale nekk modèle ci fi nga xamante ni foofu nga bàyyi ko muy quartier commune Hann Bel-Air may xale bu am solo ci quartier bi waaye nag nekk xale bu am solo ci dëkk bi moo tax tey nag ñu dalal la fii nga xamante ni nag sa kër la daanaka mën nañ ko wax muy Jama TV muy yëngu nag ci lu am solo waaye nag di yëngu ci li nga xamante ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëggoon na ko mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Sénégal tamit bëggoon nañ ko ñi nga xamante ni tamit ñooy kilifa yi nekk Sénégal fii bëggoon nañ ko di jàppal nit di jàppale nit te yàlla rek tax voilà rawatina nag taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk ci askan wi di dund ak ñun di yeewoo ak ñun di fañaan ak ñun ñu yaakaar seen lépp ci ñun yéen ngeen nekk ca boot ba di ko doxal bu am solo macha allah kon di la ñaanal rek sas bi yàlla na yàgg te yàlla na sax. yàlla barkeel ko. ba lépp loo ci séentu rek muy payub suñu borom rek. yàlla defal la ko bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. kon nag noonu la ñuy nuyuwaatee ki nga xamante ne nag mooy suñu rak waaye di suñu xarit macha allah di Modou moom fan yi rek la génnee single macha allah album bu bees tàkk macha allah jëmale ko ci tagg yonent bi waaye jëmale ko nag ci kër sëriñam macha allah moo tax tey nag ñu waxoon ni dina fi ñëw ñu waxtaanee ko moo tax ñu dalal ko fii macha allah kon nag bu ko defee dañ koy bàyyi mu nuyu téléspectateur u Jama TV yëpp ak mboolem ku koy seetaat ku koy teewlu mu nuyu leen Modou aywa ñu ngi lay nuyu di la siyaar. sëñ Modou Fall ñu ngi lay ziaraat bu wér. di wax asalaamaaleykum. ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. dëgg la. tey baalu ñëpp ak. taalal micro bi ci digg bi. tey. taalal ci digg bi. tey ziar Keita mi nii. waxal bu baax. nga xam ne dafa ñàkk ki ñaan moo tax mu wax loolu lu mu wax si ñun ñii. dëgg la. barki sëñ Bamba. mais ñu ngi leen di ziaraat kulluhum. macha allah waa Touba waa Bambey. bàyyiwuñ fenn ñu ngi ziar ñëpp. dëgg la mbokkum taal bi fépp fu mu mbokkum taal bi nekk rek ñu ngi lay ziar. dëgg la tey ñaanal Baye Galas Mbacke yal na yàlla yokk leeram. amiin taaf ñu si barkeem. amiin waaw di ñaanal sëñ Modou. yàlla na yàgg loolu te ànd ak wér. allahumma amiin di ziar jëwrin maam Cheikh Café. dëgg la. nga xam ne lépp lu ñuy def dañ koy laaj ndigal ba mu jox ñu si ndigal. ñuy doog a am fitu dem. dëgg la waaw amaana tey bu ñu demee ba tollu fii rek. moom moo ñu may fit. jëwrin maam Cheikh Café di ziaraat sama wayjur bu jigéen. dëgg la waaw sama yaay Fatou. dëgg la di ziaraat bu wér ak sama maam. dëgg la tey ñaanal ñëpp jàmm. di ziar ñëpp. amiin jërëjëf sëñ Modou yow it ñu ngi lay fay nuyoo bu baax. di la sant bu baax di la ñaanal yàlla na yàlla wéral baat bi. waaye yàlla na yàlla yokk xam-xam bi. waaye yàlla na yàlla taxawu la yàlla def la mag ba jihaad bi ngay def sa kër sëriñ di jaamu yàlla ci yàlla saxal. yàlla gën la barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah yow kenn nga ci ñun waaye boo taggee yonent yàlla Muhammad mu neex. macha allah parce que sa yar may na la ko. sa teggin may na la ko waaye sa am pas-pas may na la ko macha allah. moo tax ñun ñu dalal leen fii dañ koy wax rek ku fi bëgg indi dinañ la fi indi. waaye ndaw bu nekkee ci yoon day jaadu nga jàppale ko. yow mi nga xamante ni yaa ngi ci yoon bi ànd ak moom nga jàppale ko parce que tamit li ngay jaay moo lay jaay nit ku nekk ci li nga am ci loolu ngay jaamoo yàlla. waaye nit ku nekk tamit ci li nga am ci loolu ngay wanee sa bopp. rawatina nag fii Jama TV ñu nekk fii lañ mën a jàppale suñuy rakk. wane leen nit ñi xam leen. xam ni nit ñiy def lu baax ñi ngi si dëkk bi ba léegi. xale yu góorgóorlu tamit jëm ci yoonu yàlla ñi ngi góorgóorlu waaye xale yu góorgóorlu jëm ci seen ndigali sëriñ tamit ñi ngi fi kon nag day jaanu ñu wane leen di leen sant bu baax di leen gërëm xam naa dañ lay bàyyi nga yëkkati quelque am daax rek bëggalee ko yi lay seetaan waaye bëggalee ko waa Jama TV yëpp waaye bëggalee ko askanu Sénégal gépp macha allah bu ko defee rek après ñu doog a dugg ci waxtaan bi parce que Sall mi ngi fi toog moom tamit am na lu mu jiite te war na ci ñëw war nañ ci waxtaan. te tamit li mu jiite dëppoo na ak émission bi. dëppoo na tamit plateau bi macha allah. parce que ñun daray folklore waxuñu ko. lépp lu ñuy def rek
wala lépp la nga xamante ne rek ñu ngi koy présenté rek dañ koy teg ci yoon waaye teg ko ci fulla waaye teg ko ci fayda waaye teg ko ci dëgg macha allah ak ndigal aussi. kon tamit di siyaaraat bu baax sama sëriñ sama bàyyi xol Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha mu ngi koy gërëm bu baax di ko sant di ko ñaanal yàlla guddal fanam yàlla sàmm ko yàlla aar ko laaxu ko fa yàqeegul moom ak njabootu maam Seydi Djamil bi yëpp macha allah. kon bu ko defee rek sëñ Modou ñu bàyyi la nga yëkkati quelque am daax bégalee ko ñu lay seetaan bisimilah. sallallahu taala. ndeysaan. njol Màkka yaa nu gën. yaa nu gën. laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala. njol Màkka yaa nu gën. yaa nu gën. bur yàlla laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala. njol Màkka yaa nu gën. yaa nu gën. bur yàlla laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala. njol Màkka yaa nu gën. yaa nu gën. bur yàlla laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala. njol Màkka yaa nu gën. yaa nu gën. yàlla bismillahi noo ngi door di tàggu yàlla sun boroom moo di sàkk moo di rey moo di buur bi mat boroom te moonu moom. yàlla bismillahi noo ngi door di tàggu yàlla sun boroom moo di sàkk moo di rey moo di buur bi mat boroom te moonu moom. moo bind suuf ak asamaan moo di buur bi mat boroom moo di sàkk moo di rey moo di buur bi mat boroom te moonu moom. yàlla Muhammadu di rasul sallallahu nabi moo di baayu Fatima moo di baayu Roqaya te moo nu gën. Seex Bamba laa ilaaha illallah mam xaadimi rasulullah sallallahu taala. njol Màkka yaa nu gën. yaa nu gën. yonent bi wax loo na mbëtt ma dox loo na garab gaa na bi xar na weer wa ñaar waa Màkka bañ na déet te moo nu gën. yonent wax loo na mbëtt ma dox loo na garab gaa na bi xar na weer wa ñaar waa Màkka bañ na déet te moo nu gën. yàlla laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala. njol Màkka yaa nu gën. yaa nu gën. nga dund ba dee te baaxuloo ak dox ba dee te yegguloo ak gas ba dee te bënnuloo lu koy waral yàlla na nu may. yaa nu gën. yeneen ya ñëw nan jóge fee yeneen ba ñëw na jóge fii saaba ya ñëw nan jóge fii ku nekk ñëw na jóge fii te ñooñu gën. yeneen ya ñëw nan jóge fii yeneen ba ñëw na jóge fii saaba ya ñëw nan jóge fii ku nekk ñëw na jóge fii te ñooñu gën. yàlla yow mi di sàkku àdduna
yaa gën a réere àdduna te doonte xam nga àdduna nga wuti yàlla ba ko fi te moo nu gën ku nekk yéena ka lu baax ndeysaan di wax si ay mbiram lu baax te lépp loo mën ci lu baax ngir yàlla dee ko ko defal ngir yàlla rek yàlla laa ilaha illallah muhammadu rasulullah yàlla tànn Mustafa def ko muy ngën gi mindeef te moo nu gën ndeysaan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah yàlla tànn Mustafa def ko muy ngën gi mindeef te moo nu gën ndeysaan yàlla laa ilaha illallah muhammadu rasulullah taggew ko julli taggew ko woor ndeysaan yàlla xol la ko tagge Mustafa yàlla wutin wu ñaaw amin wu ñaaw nga di sa jëf nag jëf ju ñaaw ndeysaan ba dee na jaas ñu xëy la yeew sànni ci bàmmeel raglu na te yaa nu gën wut bi ñaaw amin wu ñaaw ndeysaan dellu sa jëf nag jëf ju ñaaw ba dee na jaas ñu xëy la yeew sànni ci bàmmeel raglu na yaa nu gën ndeysaan ndegam Suleymaan a fi jóg ko mënti gis dana fi jóg loo mën a gis dana fi jóg àdduna paak lay defi yaa nu gën ndegam gala sindi di moo fi jóg ndeysaan ko mën a gis dana fi jóg loo mën a gis dana fi jóg àdduna paak lay defi ñooñu gën ndeysaan yàlla laa ilaha illallah wallaay mam xaadimi rasulullah sallallahu taala njool màkka yaa nu gën yaa nu gën ndeysaan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala njool màkka yaa nu gën yaa nu gën yàlla deful àdduna kër def na ko muy tool ak i ker def na ko muy tool ak i ker loo bëgg naa sàkkoo ko fi ñooñu gën masha Allah yàlla laa ilaha illallah muhammadu rasulullah yàlla tànn Mustafa def ko muy ngën gi mindeef noonu gën ayoo mi ngi noonu moo ñu gën waaye moo ñu gën ndey ak baay masha Allah moom Moustapha borom barrière or ba ca Medina bandi xaasi bandi xuraysi maamu Ousseynou ak Assane masha Allah moom boo ko woyee mu neex boo ko waxtaanee mu neex parce que moom moo ñu gën ki ñu gën masha Allah yàlla nañu yàlla defal saa bu ñu yeewoo rek gën ko bëgg moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam masha Allah sëñ Modou tey nag wax dëgg fa neex danga ma laal parce que tamit fi nga yëkkatee dafa neex loolu te dafa am solo te dafa dugg ci biir xol ku la dégg rek day xam ne li ngay wax xam nga ko te maîtriser nga ko te teg nga ko ci yoon masha Allah yàlla na la yàlla def mag yàlla gën la sàmm bu baax a baax commencé koo sax ñi ngi gis message yi gars yi commencé partager ñenn ñi ngi commencé envoyer message masha Allah di rafetlu émission bi waaye nag di rafetlu jotaay bi masha Allah parce que dañ ni jotaay bi ay ndaw ñoo ko seq waaye ay ndaw ko tënk ñu war a waxtaanee ndaw ñi nag masha Allah ay ndaw nag ñëw fi kon nag jotaay bi yaakaaru na masha Allah kon yaakaar naa lépp la nga xam ne dañ ko fiy waxtaanee rek dina doon la nga xamante ni rek dina dugg ci xolu jaami waaye dina nekk la nga xam ne ay orientation lay nekk waaye dina nekk la nga xamante ni tamit ay mébét lay nekk dina nekk la nga xamante ni gëm-gëm lay nekk masha Allah kon nag daje bi yàlla bu mu doon suñu mujjub daje yàlla ñu yàlla gën a sàmm yàlla ñu yàlla gën a barkeel yàlla gën ñu taxaw ak mboolem mu jullit rek ak mboolem ku ñuy bëggee ak mboolem ku ñuy seetaan rek ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax di leen jagleel seen émission bu tedd bi waaye seen émission bu màgg bi di émission diwaan bi fii ci Jamaa TV ànd ko oustaz Modou Fall Diaw Jamil masha Allah kon bu ko defee Zal yow it ñu ngi lay bëggeewaat bu baax a baax
tey da nga fay ñëw nag ci ñaari yëf nga ñëw fi nag indi fi sa bopp waaye nga fekk fi sa bopp parce que li ngay dox nii ñun ñoo la ko waroon jàppale di la ko doxal waaye yow yàlla baaxal la yàlla def la ngay ndaw jiite benn daanaka benn jaamukaay yàlla mën naa ko wax jaamukaay yàlla la parce que tamit kuy dimbali ay ndaw wala ngay def te yàlla tax rek mën naa ni yow da ngay jaamu yàlla parce que def te yàlla tax moo gën te moo mu njëkk te aussi moo mujj te loo def rek min ko ilayka la dafay delluwaat ci sa bopp macha allah ñu gis ngay ndaw nga taxawal association daanaka taxawaloo ko waaye da nga cee ànd ak say naataangoo ànd ceeg say mbokk taalibe ànd ceeg say mbokk jullit ànd ko say mbokk yi nga xamante ni daanaka yéen a bokk gëm-gëm gi ngay xale nag macha allah mais dañ naan xale bu loxoom setee rek mën na bokk ak ay mag macha allah ngay xale sa loxo set nga jiite ay mag jiite ñoo xam ne ay kilifa lañ jiite ay ndaw loolu nag li la ko may nag lenn la rek sa yar ak sa teggin ak tamit sa mbaax kon nag dañ lay ñaanal bu baax yal na la yàlla jàppale. Zal association bi association lan la. association la boo xam ne si social lay yëngu. social. social kese. social boo ne social muy dimbali ndongo daara yi. parce que gis nañ tey. del xooraale sa caméra. gis nañ tey daara yi. si tumuranke bu nga xam ne tumuranke nañ ko. dëgg la daara yi. waa nga baal ma daara yi dafa bëri te ute. dafa am daara yi nga xam ne alxuraanu karim lañ fay jàng. dafa am daara yi nga xamante ni daara internat la. dañ fay jàng alxuraan. di fa jàng français. ak yeneen langue yi dañ ko fay jàng. mu am daara ja nga xamante ne dañ fay yaree ndaw ñi. maanaam dañ leen di jàngal mais yar gi mooy ëpp. parce que da ngay ay xale nga xam dañuy dem ba mën naa ko ni dara të. seen waajur ne leen nañ ko yóbbu ci centre nangam. wala ñu yóbbu ko ci daara nangam. pour ñu yar ko. dañoo bëgg daara yi nga frame fàcceel ni yan façon daara la. association bi ci yan façon daara lay composé. waaw xam nga boo ne daara. tey Sénégal bi gis nañ daara yi. am daara yoo xam ne tey. xale yi dañuy gën di yelwaan yi. dëgg la. am na daara yoo xam ne tey comme internat la. loolu ustaas bi si boppam. waaw mooy yëkkati xaalisam di leen dundal. xale yi du ñu yelwaan yi. am na daara yoo xam ni. ñooñu dañuy yelwaan yi. ñun nag boo xoolee ñu la plupart daara yoo xam ne dañuy dimbali. day nekk daara yoo xam ne dañuy yelwaan yi parce que ustaas bi amul moyen. ubbi na daara. am xam-xam. na xaaral man tamit xam-xam bu nga xam ne mu ngi si man ma def ko si ndaw yi. waaw dimbali leen te yàlla tax. mais moyen bi du fa demee noonu. dëgg la léegi ñun nag bu genre daara yooyu ñun bu ñu leen gisee ñu xam ne ñii yittewoon nañ ko nga xam ne da leen di dimbali te yàlla rek tax. dinañ dajale suñuy dërëm. woo ay doomu aadama yoo xam ne dañuy def te yàlla rek tax. ñu ñëw jàpp si jëlal ay dund yóbbul leen jënd ay vêtements yóbbul leen pour jàppale leen ko te yàlla tax. bu dee daara la yoo xam ne ñooñu dañoo internet. amuñu benn jafe-jafe. ñu ngi lekk ñu ngi naan ñu ngi solu. ñun ñooñu foofu noonu mosuñu fa dem. ñu nga xam ne lekk da leen jafe. solu jafe leen. tëddukaay jafe leen. su ñooñu la ñuy dem jàppale leen te yàlla tax. mais Zal loolu nar ngeen sonn de parce que tamit li nga wax. daara ja nga xamante ni lekk daf leen jafe. yëri daf leen jafe. mais kon yéen xanaa gisoo leen taalibe yi si mbedd yi. waaw mooy ndongo daara yi. mooy taalibe yi yelwaan mooy taalibe yi yelwaan si. d'accord mooy taalibe yi nga xam ne ñu ngi si mbedd bi di yelwaan. yow amaan na ba ngay ñëw fii daje nga ak ay taalibe. yu bëri taalibe yi tout le temps ñu ngi ci mbedd yi. te bu may ñëw rek. te taalibe yi ak ñoom ñu ñaanal ma. mais taalibe yooyu doon nekk ci mbedd mi. ñooñu ci ay daara lañ nekk. voilà xam nga ñooñu ci ay daara lañ nekk. waaw taalibe yooyu noonu. waaw daara yi nekk boo leen dimbale si daara boobu nga koy yóbbu pour dimbalee leen ko foofu noonu. léegi naka ngay def ba ñoom xam seen daara wala nga yóbbu ci daara boobu dimbal bi nga xam ne war nga leen ko dimbali. voilà ñun nu ñuy fonctionner mooy que tey bu ñu waree dem si daara. waaw day fekk ñu xam daara bii nii. xam seen situation nu mu demee. wala tey kenn si membre yi. waaw gis koñam. waaw daara boo xam ne soxla leen dimbal. waaw mu contacté ma na ma su ma sañoon de suñu koñ fii nii ñu ñëw fi am na daara boo xam ne mu ngi fi soxla nañ dimbal trop. waaw su ma ko waxee dama naan ko demal ba si daara bi. nga xool situation bi foofu noonu. situation daara ji nga jël ay vidéo envoyé ma. bu dee dafa sori comme bu dee mu ngi sax parce que dañuy dugg ba si régions yi. da ngeen di dem ci régions yi dem si régions yi. ok dem nañ fi Touba. Tivaouane. est-ce que Fatick Casamance. dem nañ ba Saint-Louis daaw weeru koor bi Saint-Louis lañ ko defee woon. est-ce que fa lañ demoon. daaw weeru koor bi. weeru koor bi ren ñu ngi waajal. parce que chaque weeru koor. waaw dañuy def génn dem si régions yi. dem ci régions yi mais ren
suñu programme ren bi mooy que daa am benn jàkk boo xam ne commencé woon nañ ko. waaw fële si Njéey. waaw mooy suñu papay Baye Bassirou Mbaye. waaw mu bëggoon tabax jàkk ba waa dëkk bi am ñoo xam ne nanguwuñu si. waaw néewal ko doole ba rey ko. eh ba rey ko. ci tabax jàkka rek. tabax jàkk parce que moom dafa am benn daara. waaw su wetu daara bi. mu am espace bu nga xam ne moo fa des léegi ku ko may terrain bi. waaw pour mu tabax fa daara. waaw kooku na ko espace boo nga xam ne des na fa jël ko nga tabax fa jàkk parce que ku ne jàkk ku ne daara na jàkk. léegi nag comme wàllum concurrence ak yooyu noonu yenn imaam yi foog ni fu ma fa tabaxee jàkk da leen di coup d'état ñoom. waaw néewal ko doole. fekk ko faat ko léegi yàlla dogaloon nag ñu defoon première collecte. dem fa. am lu ñu fa jot a yóbbu ba ñu commencé travaux yi. waaw léegi finition yi daal moo des. finition yi moo des finition yi moo des. sori na. léegi finition bi moo des bëgg nañ daal incha allahu rabi. commencé nañ collecte bi sax. képp ku nga xam ne bëgg ko si barkeelu rek. incha allah nga ko envoyé si sama numéro. lu jëm si wàllum daara yi comme lu nga wax. tey yow boo gisee daara bu nga xam ne dafa soxla ndimbal sa koñ. waaw woo ma. man mii soxla naa ndimbal. yow si jëm. man yor naa daara ah Saliou gën a jege gën a yey. man yor naa daara te soxla naa ndimbal. parce que boo xoolee koñ bi sa ñëwoon nañ ko. waaw man yor naa daara te soxla naa ndimbal. gën a jege nag gën a yey bay sa weewu tànk. macha allah yow loolu nañ si waxtaan affaire. waaw aywa Saliou mu am solo loolu macha allah. wax nga ko daara ji ko yellool ngeen koy jox. wala daara ji nga xamante ni ñu ngi si région bi. wala daara ja nga xamante ni ñu ngi si dëkk bi te seen am demeewul noonu soo leen doxee yéen association bi ba gis daara ji gis nañ fa nekkee ak xale yi circonstances yi ñu fa nekkee ngeen xam ne ñii yaayoo nañ ndimbal ñooñu ngeen di dimbali. ñooñu ngeen di dimbali. ba tax na su ma la déggee yéen affaire yi amoo leen ci maanaam kii murit la wala kii tijaan la wala kii laayal la wala kii xaadar la. daanaka association bi këru diine yëpp dañoo see bokk. moo tax daara këri diine yëpp la ñuy dimbali waaw association bi. waaw xoolul ni daara bi ku ko yor. murit waaw xoolul ku ko yor ni. tijaan la wala laayal la wala ñaseen la. te ñun ñëpp ñoo yem fa yàlla. dëgg la ndeysaan te ñun ñëpp yàlla la ñuy teewal. dëgg la. doo dem si benn daara ba fekk fa leneen lu dul kàddu yàlla. mbirum yàlla rek lañ fay jàng. yàlla nee na yonent bi nee na lañ fay wax. doo man de gisaguma ko dem si daara boo xam ne dañuy jàngal leneen loo xam ne suñu borom santaane wu ko. waaw moo tax ñun amuñu si ay kii murit la kii laayeen la wala kii ñaseen fépp fu nga xam ni. mun nañ fa dugg. waaw dinañ fa dugg. waaw jàppale leen te yàlla tax. waaw kay d'accord naa fépp fa nga xam ne di ngeen fa dugg. te mën ngeen fa dugg di ngeen fa dugg jàppale leen te yàlla tax. mais nag jàppale bi dafa am lu ko jiitu. li ko jiitu mooy tey yalwaan bi bare na loolu Saliou. trop. xam naa ñun dinañ lott ci wax ci. wala mais mën nañ wax peut-être suñu baat mën nañ ko jotal. ñi nga xam ne ñooy kilifa yi. lan la ñuy def ba éviter yalwaan bi. waaw xam nga yalwaan bi tey bu ñu ko bëggee éviter tey dama ne bu ñu bëggee éviter yalwaan. c'est facile pour ñu éviter ko. waaw. tey ñu war a gestu daara yi bu ñu gestoo daara yi rek daara yi dootuñu yalwaan. waaw. mais ku nga xam ne da ngay jàng nga xiif. waaw war a naan. boo amul ko la dimbali da ngay génn si biti dem wuti ji ko. da ngay uti. da ngay génn dem dalal loxo pour mën a lekk. mais yéen asas bi. am na liggéey boo leen mën a liggéey. yaa ngi dégg pour xale yooyu noonu ñu téye leen ci daara ji. yooyu yéen a sëriñ daara bi yéen a koy liggéey waxtaanee ko. pour xale yooyu au lieu que ñu bàyyi leen ñuy génn. ñu téye leen ci daara ji yéen ngeen def seen politique wala ngeen def seen liggéey ba nga xamante ni xale yi loolu noonu ñu doon uti ci mbedd mi yéen da ngeen di dem di leen ko yóbbul. parce que xale yi yaa ko wax. ñàkk mooy tax ñu génn. moo tax ñu wala ñàkk am lu ñu lekk wala ñàkk am lu ñu naan. moo tax ñuy génn dem ci mbedd mi di ko uti. léegi yéen seen assos bi. est-ce que boo fekkoon da ngeen def beneen politique ba nga xamante ni fu nekk di ngeen fa dugg ci autorités yi ñu jox leen ay moyens nga xamante ni chaque fin mois wala chaque 2 mois da ngeen di dajale ay dons dem yóbbu ko muy ceeb muy suukar. muy meew ba ci yére ba ci dàll dem jox ko ndongo daara yi pour ñu bañ a génnati ci mbedd bi di yalwaan. waaw ñun loolu mooy suñu mbëbët. loolu lañ bëgg. bu ñu sañoon tey doo gis benn ndongo daara bi taxaw si mbedd naan da ngay yalwaan. te yalwaan ci ndongo daara man jaar naa ci yalwaan. parce que ñun arab bi ñu doon jàngee ki ñu daan jàngal oustaz Modou Fall daanaka am na ay taalibe yi nga xam ne nekkoon nañ fa daan nañ yalwaan mais ñun rythme taalibe bi moo ñu daan topp ba ñu ànd ak taalibe yi sax. boo ñu gisee da nga naan ay taalibe. man daara boobu jàngee naa. merci waaye nag waaye yalwaan boobu nekkul dañoo ñàkkoon moo taxoon ñu koy def. maanaam taalibe li tax ñu lay yalwaanloo sa sëriñ
pour toj sa xol. pour yow doo rëy. nga nekk ndongo nekk taalibe. parce que loolu mooy tax sax. formation la mais nag léegi dañ ci am luñ ci rax. liñ ci rax mooy business. parce que sëriñu daara yi tey. ngeen baal ma maa ngi dugg si sa débat. mais sëriñu daara yi. ñenn ñi. ci ñi ma ko ñeme wax. ñenn ñi jàngaleetuñ. parce que tey bu fekkee da ngaa dem bay. xale bu joxewul 700 francs nga sanctionné ko. yow 700 yooyu bu fekkee da nga yor 100 xale. 700 nga diviser ko par kii ñaata la lay jox si xaalis. amaat na xale bi boo ko woowee man des fois dama koy def. des fois damay romb taal bi ci mbedd. dama koy woo ne ko kaay. ma sarax la yow ban daara nga nekk ma daara nangam ban saar nga yem. nga tari loo des fois ma ne ko taril inaa anzalnaahu fii laylatil qadr. wala des fois ma ne ko taril xuyaayal kaafiruuna. wala des fois ma ne ko taril lii laa fi xuraysin. mais ñi ma ciy tareel. lii laa fi xuraysin wala inaa anzalnaahu fii laylatil qadr ñu néew la. ñeneen bu ñu ma tareelee qul a'uuzu bi rabbin naas taril ma qul huwallaahu ahad dootuñu dem. ma ne ko ñaata at nga nekk ci daara yi mënu ma nekk naa fi 3 ans. loolu est-ce que sëriñu daara bi. li mu war mi ngi koy def ci taalibe bi. moo tax man la am na yenn ustaas yoo xam ne. waaw ñooñu mérité wuñu pour ubbi daal parce que tey gis nit. waaw lépp looy mën di def si àdduna. waaw xalaatal ëllëg. bu la àdduna jaral nga dajal ay xale. waaw na yow da ngay ubbi. da ngay business ci xale yi business seen kaw. mais Zal loolu yéen association bi da ngeen seen combat la war a doon. ñun loolu suñu combat la. parce que xam nga moo tax. xoddeeku balaa ngay lakkale. tey jéego yooyu man Zal Zal nga baal ñun ñu ngi si. xoddeeku balaa ngay lakkale. tey dafa am la nga xamante ni yéen loolu ngeen war a njëkk a def. te ñëw leen dimbali ñu dem dimbali daara yi. xam nga loolu lan la. yéen da ngeen war a def benn opération ba nga xam ne da ngeen di wër ci daara yi. xool daara yi nga xamante ni. ñu ngi sëriñu daara bi lépp lu sartu daara. ñu ngi koy def ci ndongo bi wala def ko. parce que bu fekkee da ngeen nar a di dimbali loo leen am rek da ngeen di dem xool daara néew doole yi ngeen koy dimbali. nar ngeen sonn. xam nga lu tax nar ngeen sonn parce que ustaas yi am na yoon boo demee te dama leen dimbali ñoom jaral na leen même xale bi bu naroon dem yalwaani jour boobu mu ne ko toogal bul yalwaani parce que tey assos bi daf fiy ñëw ay néew di doole ngeen da leen di dimbali. dañ leen di dimbali si. suñu demee bu reprendre à zéro. combat bi li ko jiitu xam nga mooy lan. ngeen xeex. fexe sëriñi daara yi. yalwaan man du ma ko génnee ci taalibe. non non je suis pas d'accord parce que yalwaan am na lu muy def ci taalibe. déjà ñam yooyu ngay dajale di ko lekk rek gàllaaj la ci yow. man léeg-léeg si laay añee. man waaw gis naa gis su ma génnee bien sûr. comme su ma génnee nii. waaw xiif. waaw fu ma añee. waaw ñoom laay gis rek. waaw toog ak ñoom. añ bu suur. waaw jënd suñu ndox naan après ma continuer dem. dëgg la da ngay gis ñoom dañuy kontaan. dañuy ànd ak fierté. parce que loolu tey man dama naan loolu defuma ko pour ay gisal mais loolu yëpp boo gisee ma koy def. waaw pour jàngal doomu aadama yi. pour ñu mën a xam ne ñun ak ñi ñoo yem fa yàlla. yéen a yem. ñoom buñ ñu gënul ñun. ñun gënuñu leen. dëgg la. parce que ñoom saa yu ñu xëy. te xale mooy dooni mag xale parce que tey gis nga yaa ngi romb nit bu sor sagar. muy dem. xamoo lu mu doon. dëgg la. te xale yi ngay gis nii tey ñi di leen xeeb. wala di leen néewal doole. waaw ay waliwu ñu ngi seen biir. wallaay ndeysaan dëgg la de. tey ñun tey ku si faatu. ndongo daara ngay wooyu mu ñëw jullee la. démb rek démb moo ci mujj rek démb suma yaa nday laax. sama yaay ju baax. di suma yaayu xarit. Bursine. démb rek bi mu wàccee liggéey démb lañ ko doon ñaanal fële ca Yaraax Cité waaye ña fa nekkoon am na ci ay ndaw ña nga xamante ni ci daara lañ leen formé ñoom Imaam Modou Kane ñoom As ñoom ak ñeneen ak ñeneen ñoom Babacar ñoom ñi nga xam ne ci daara lañ leen formé tey ñoo jiite woon kaamil bi mais boo leen xoolee rek yow da ngay bëgg sa doom jàng wala nga rëcc yow bu fekkee jàngoo da ngay rëccu li tax jàngoo moo tax c'est important ngeen jàppale daara yi moo tax man la tey waaw gis nga ndongo daara yi ngay gis nii. ñun comme nu nga ko waxee. ñun si bépp daara ba nga xam ne ciblé nañ ko pour war fa dem. dinañ ko jàngat. mun nañ la waaw. mun nga wax sa soxla ñu ne la waaw après dinañ fa ñëw. bis bu ñu ko yàlla joxee. mais si kaw loolu dinañ wàcc sur le terrain xool ndax am carrément xale yi ñu ngi jàng wala jànguñu. normal te lépp lu nga xam ne jox nañ la ko. dinañ def retour di xool ndax am yaa ngi koy jox xale wala joxoo leen ko. bu ñu gisee ni yow jox nañ la. joxoo ko xale yi daara boobu ñun pare nañ fa. pare na parce que luñ fa indi. du pour yow mais après noo leen koy xoolee parce que nit ki boo ko dimbalee ba pare nooy wàññeeku di ko xool. ni ñu koy consommé tey xanaa yéen dafa tooleen te yàlla tax. voilà xam nga tey
loolu déedéet attends Zal. waaw xaaral ma expliqué la. xam nga waa baal ma Zal. waaw taxaw ma expliqué xam nga am na ñoo xam ne tey. waaw am na ustaas yoo xam ne tey mun nga leen jox ñu jël affaire yi denc ko. wala yóbbul ko seen i njaboot. léegi yow doomu aadama yoo xam ne dañoo sacrifier seen bopp. bàyyi seen lépp. jox la na la am yóbbul. nga yóbbul leen ko te alal boobu noonu yow lu tax nga yóbbu ko fa. ustaas bi defu ko nu mu ko waree. kon kooku boo gisee ne kooku defu ko nu mu ko waree. kon kooku mérité wul pour dimbaliwaat. parce que tey ustaas boo xam ne tey jox nañ la pour xale yi jox ko xale yi ñoom ñoo ko moom du pour yow. retour bi boo gisee tey ñu koy def. moo tax gis sa alal su xol la sax. waaw. nit ku nekk fu nga dugal sa alal. waaw. bëgg nga xam fu mu dem. mun nga xam tey fu mu dem. nit ñu lay wóolu di la jox buñ la joxee. c'est normal nga xool daara boobu noonu taxam xale yi ñu ngi sol pélévert yi nga xam ne ñu ngi leen di jox pour sedd bi wala soluñu ko. lekk yi nga xam ne ñu ngi leen fay yóbbu war nga mën a xool ndax ñoom ñu ngi koy lekk wala lekkuñu ko. mais xam nga tey Zal. man dégg naa la xam naa fi nga waxee. association bi fan la nekk. association bi mu ngi fépp. dafa wër Sénégal membre yi bëri nañ. membre yi bëri nañ. waaw ñii ñu ngi si ñaata région membre ci nekk. dem nañ ba 50 ak lu teg. 51 membres. 50 ak lu teg. jëm kaw 50 membres waaw ak jëm lu teg. kaw. léegi association bi nan lay fonctionner dañuy cotiser wala. waaw association bi nu muy fonctionner. waaw mooy que chaque mois ñun. dañuy cotiser suñuy biir mooy tous les membres. waaw boo xam ne chaque mois da ngay cotiser. waaw. ñu ne lii mooy cotisation bi cotisation boobu si kees bi la jëm parce que tey social boo koy def association bi dafa am caisse. am na Thiès. dafa am trésorier. am na trésorier koo xam ne mooy téye xaalis bi. waaw. man lépp lu nga xam ne ñëw na si man. sama numéro Wave damay dem der si trésorier bi jox ko bu nekk. chaque fin du mois membre bu nekk ñaata lay. ku nekk 2000 lay joxe. mais Zal loolu barewul. ku nekk mais nu ñuy def xam nga situation yi. te ñaata daara ngeen attends Zal. yéen da ngeen di def te yàlla tax. def te yàlla tax moom da nga ko wax rek mu ëmb lépp. mu ëmb lépp si. parce que li may def nii sax man damay def te yàlla te yàlla tax tax. si. mënoon naa ku ma ñu invité ma ne la da ngay fay. waaye dañuy def te yàlla tax. wane ki ñu doon ñun. wane ñun ñooy kan. si. ak ci li ñuy yëngu. parce que ku nekk ci li ngay yëngu ci loolu nga mën a feeñ. si yooyu. jaaykati laax bee di jaay laax dañ naan dañ dem ci jaaykati laax bi. bu jaayal woon laax duñ ñu nañ dem ci jaaykatu laax bi. kon nag ñun ñi nga xamante ni dañuy wax te bu ñu waxee amaan na ñetti nit dinañ ñu déglu. te li ñuy wax mën na doon njariñ. moo tax nag fi ñu war a waxee rek la ñuy waxee. parce que wax ñett la rek. foofu kooku ñooñu. damay dégg sama sëriñ bu baax di ko wax sëñ Ahmada Si Jamil. mu naan wax ñett la foofu kooku ñooñu. foofu mooy fi nga war a waxee. ñooñu mooy ñi nga war a waxal. kooku mooy ki nga war a waxal. ñun nag dafa am ñu war a waxal. te ñooñu la ñu nekk di waxal. ngeen yor association. yéen ñi fa nekk ñëpp macha allah yéen a ngi liggéey ah. voilà ñu ngi liggéey yéen a ngi liggéey yéen a ngi sant yàlla. macha allah bu fekkoon 100 francs ngeen di cotiser ci kees gi sax jar na ko. parce que lu baax moom lu baax la rek. lu baax du ndaw. lu baax du rëy. parce que lépp la nga xamante ni muy lu baax. njëlbeen ga mën na sew. waaye mujj ga mën na yaatu. ngeen baal ñu nag ki ñu bëgg a woo ci barkeelu ci émission bi mën nga ñu woo ci numéro bii ñu lay jox 78 116 82 38. 78 116 82 38. boo ci wootee rek di nga mën a barkeelu ci émission bi waaye tamit bu fekkee tamit am na ndimbal ba nga xam ne bëgg nga ko dugal Zal xam naa dina joxe numéro Wave ku ci mën a barkeelu rek nga barkeelu ci loolu parce que loolu min ka ilayka la def te yàlla tax lépp loo def rek sa bopp lay delluwaat macha allah pour ñiy déglu ñiy seetaan parce que tamit fi nga war a defee boo fa defee wee rek mucc ko parce que nit a ngi jël alal ju bare di ko def fa nga xam ne du fa am yàlla di fa am yonent bi du fa am ñaanu waajur du fa am ñaanu mag ñi waaye fii nag boo fi defee sa xaalis muy association ba nga xam ne ànd def te yàlla tax la di dooleel daara yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal waaye di dooleel taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk suñuy doom nekk suñuy jarwaat nekk suñuy rakk di génn ci mbedd mi di yalwaan tey boo xëyee fajar rek boo ci dajeeg ñenn ñi sax rek leen yërëm si sedd bi waaye noo def ñu génn jaayante ji ko 100 francs war nga alxuraan ba pare di ko jàngale yéen kenn mënu leen fay yéen sëriñi daara yi parce que man ñoom laa àndal man ñoom laay voteel parce que tamit man samay doom sama doom yi mu jur man dañ leen di jàngal daara imaam Modou Kane moo leen di jàngal di def ci ñoom alxuraan kooku Modou Kane bu ma ko doon fay ay millions mënu ma ko fay parce que li muy def sama doom man oustaz bi ma jàngal di ko nuyu oustaz Tafsir Thiam rajo Dunia macha allah ak yeneen oustaz yi jaar naa ci ñoom ñooñu mënu ma leen fay donte am naa benn araf ci alxuraan rek dama leen koy sante dama leen koy gërëmee waaye nag di santaat tamit sama waajur yi nga xamante ni ñoom ñoo ma tette ci loolu xam nga macha allah daal kon nag Saliou fi ñu yemoon mooy daara ji association bi mat ngeen 50 personnes chaque fin du mois ku nekk dafay cotiser 2000 francs xam nga daal 2000 bëriwul du dara mais dara la parce que nit ki boo koy dimbali
boo ko fekkee mu toog nga yëkkati ñaar téeméer jox ko sax ne ko am lii maa la ko defal te yàlla tax dimbali ko. ak lu mu koy def ñaar téeméer yi lu mu koy def dimbali ko. yéen nag da ngeen di joxe te yàlla tax. amaan na sax jox bi mën ngeen ko jox mais doo leen ci rendre compte ni kii fii la koy def fii la koy def. parce que yàlla rek a tax bu ko fa defee baax na bu ko deful moom nag suñu borom la. mais nag war nañ leen jàppale. yéen war nañ leen jàppale. incha allah parce que ci li ngeen di yëngu moo tax ñu war leen jàppale. parce que yéen ku leen jàppale wu kan lay jàppale. tey am na ka nga xam ne xam nga lan lay toog di xaar. ñu tuddee ko benn xew-xew jamono. ndeysaan. mu yëkkati ay millions. ndeysaan. dem def ko fa. si. te du ko jariñ dara. aywa xam naa ñu jël ki nekk ci ligne bi. salaamaaleykum. salaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi delloo ziar bu lu wér macha allah. tur bi ak foo ñuy woowee. Abi Sarr la ñu gën ma xam ci turu Banavax noo def. Abi Sarr ñu ngi lay ziar bu baax ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. macha allah yal na sant yàgg. allahumma amiin. seen émission bi am na solo lool macha allah. wallaay ndeysaan. di remercier suñu président boobu macha allah mi nga xamante ne nii wax dëgg yàlla. dëgg la. rëccu wu ñu daara luñ ko jiitalee macha allah. wallaay ndax ku def baax liggéey bu am solo. dëgg la. waaw Saliou Kouyaté il est disponible. nekk na nit ku baax ku oyof. macha allah ku humble. dëgg la franchement di def liggéey bu am solo te ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam. moom daf ñoo ñemel yoon bi lool. dëgg la waaw dañ koy ñaanal rek gudd fan. waaw gudd fan lañ koy ñaanal yàlla sàmm ko aar ko. amiin dëgg yàlla ndax association ànd def te yàlla tax bi comme ni mu ko waxee rek. amuñu kenn ku ñu wéeru ginnaaw yàlla. dëgg la ndeysaan. waaw ay ndaw kese ñoo ko composé. mais ñun ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ndaw yi. suñu dërëm ak ñaar dërëm la ñuy boole ak ñi nga xamante ne dañu nekk ba bitim réew. dëgg la loolu ñu lool di yëkkati seen alal. di ñu ko jox macha allah ñu koy bokk ak askan wi di ko dimbale ñi nga xam ne ñoo ko yelloo. dëgg la ndeysaan. waaw dañuy def rek lu dul di ko remercier moom mi nga xamante ne il est toujours disponible ci li nga xam ne mooy jëmale association bi kanam. wallaay ndeysaan. franchement ak yéen ñi nga xam ne yéen a ko invité. dëgg la franchement di ñaanal seen télé bi mu yokk ba ngeen yëg ko ci. amiin amiin allahumma amiin. waaw mënu ma woon bañ a woote. dama dabee sax nag pratiquement. dëgg la ndeysaan ma ci jot a for maa ngi commenté depuis sànq. dëgg la mooy Banavax boobu noonu mais bon. dëgg la waaw mënu ma woon bañ a dugg. dëgg la ndeysaan Saliou moomu noonu macha allah. dëgg la su fekkee mën ngeen ma kaa jox ma wax ak moom tuuti. waaw mi ngi lay dégg bismillah. waaw maam Saliou ñu ngi lay ziar. delloo ziar sama jigéen. macha allah kontaanati naa sax laay wax macha allah. maa leen gën a bég maa leen gën a bég. waa kii di woote nii dafa nekk nit koo xam ne nit ku baax. dañ ko taxawaay lu bari macha allah. kii di woote nii dafa nekk nit ku baax. dañu lay ñaanal rek boo xam ne si réseaux sociaux lañ xamante man ak moom. dëgg la. mu gis image yi rek na ma Saliou dama bëgg a bokk seen association nan laay def ba bokk. dëgg la dëgg la. ma expliqué ko na ko association bi de def te yàlla tax la. bu dee gisal moo la tax a ñëw demal bu dee puukare moo la tax a ñëw soxlawuñu bu dee politique la politique wuñu. mu ne ma wallaahi li nga wax nii amul lenn loo xam ne moom si indi yàlla rek moo tax ma ñëw. depuis bu ñu xamante ba léegi ça fait 3 ans. mu nekk nit ku baax. saa yu asos bi jógee mu jóg jël alalam def ko si. di si woo ay nitam naan leen kaa leen ñu dem jaamu ji yàlla. kon moom tamit dañ koy sant di ko gërëm. noonu la mu nekk membre bu jàmbaare. membre boo xam ne. ah boo demee këram da nga koy fekk ak ndongo daare mu invité leen defal leen añ bu baax. dëgg la. añ ak ñoom partagé yóbbu leen réseau. dëgg la. réseau yi gën a seer yi. da leen di yóbbu dugal leen booy toog añ ba suur. dëgg la. ak moom yóbbu leen këram sang leen yëkkati ay yére jëkkëram. solal ko booy na leen def leen bàyyi leen fi nga dëgg la wallaay ñu bokk lépp loolu ku ci nekk sa bopp ngay yàlla dina ko fay lépp. waaw yàlla na yàlla fay. jërëjëf ku ci nekk sa bopp ngay liggéeyal. dëgg la. wax dëgg yàlla parce que man moom maam Saliou moom référence la ci man ci moom laay xool ci moom laay roy parce que li muy wax ci man lépp lu ëpp ci moom la nekk. dëgg la ndeysaan franchement man mooy seetu ci man parce que. geste yu noble yu may gis si moom moo tax ma ñeme ko. man yàlla xam ne comme ni mu ko waxee TikTok rek la ñu xamante. wallaay ku ndeysaan gis suñu relation ak ni ñuy liggéeyee ci suñu biir doo jàpp ni sax relation bi via TikTok la. dëgg la wallaahi gis ay affaire am yi muy def mu set sell. nekk xale bu am yar tax ma am ñeme ba mën ko kii tax man yàgg naa bëgg a dox ci social mais xam nga dañu naan montre yu baaxee bokk heure durant nag ma gis ko ak ni mu doon doxee ma am kóolute mën a jëflanteeg moom ci lu bari parce que damaa gis ni moom ni muy doxee demeewul ak dara ngistal waaw parce que ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam ak aussi groupe yi nga xam ne dañu bañ ne ko ba groupe góor ñi dañ ko séparé groupe jigéen ñi dëgg la góor ñi à part la jigéen ñi à part
suñu groupe mu def ko yaay ndongo daara yi. xam nga loolu rek macha allah fi mu tàmbalee noonu rek. daraay puukare nekku ci. dëgg la donc ndeysaan. mu nekk loo xam ne yow boo nekkee une femme mariée wala dara da ngay ñeme li ngay def. ndax di nga xam fi nga dugg fan la. dëgg la. donc mu nekk lu important franchement. waaw xale la mais nag wax dëgg yàlla. waaw xale bu loxoom set la. dëgg la ndeysaan. waaw xale bu loxoom set la. dëgg la. waaw te Macha wax Allah. dëgg yàlla man moom am naa mbégte lool su may wax ci moom du ma pare. jërëjëf ñoo la gën a kontaan macha allah. mu ngi noonu macha allah. Jërëjëf soxna si. yéen ñëpp Jërëjëf. rek ñu Merci am beaucoup, woon ak jërëjëf. jàmm. jërë ngeen jëf merci macha allah beaucoup. jërëjëf. ok merci beaucoup jërëjëf. macha allah. aywa moom ñu ngi koy bëggee bu baax. Saliou gis nga li mu wax daw na yaram de. li mu wax ci yow daw na yaram. waaye it yow li nga wax ci moom tamit daw na yaram. parce que wax na ko li sabab bokk gi mu ci bokk. bi mu ñëwee tamit nga wax ko critères yi nekk ci asos bi moom tamit mu bokk ci di ci def te yàlla tax. tey mu woote di wane cofeelam waaye di wane mbégteem waaye di wane liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ànd kook ñoom. dañ leen ñaanal rek yàlla na leen yàlla gën a taxaw. amiin amiin amiin. yàlla na gën a yaatal mbir mi man moom bis ni ki tey bokk naa ci. non yow sa waaw carte parce que membre day ñëw. waaw sama carte membre day ñëw li tax ma ciy bokk nag ñaar la. bi ci njëkk man damaa yor daara bëgg naa rek ngeen seet si ma beneen bi tamit taalibe la waaw da ngay ndongo daara nga. déggoo ma ne asos bi ngeen bàyyi xel ni ñaar a tax ma ciy bokk bi ci njëkk damaa yor daara da daara ji dafa soxla def te yàlla tax beneen bi man taalibe la taalibe yi ni ñu yalwaanee ci mbedd bi noonu ngay yelwaane. maa ngi ñoom ñoo bokk yam tey mën naa solu lii rek takk samay verre waaye taalibe laa de te yàlla naa dee ci taalibe amiin amiin. yàlla naa dee ci taalibe Ndeysaan, kenn waaw. génnee ci taalibe Yow man macha du ma Allah. oustaz du ma sëriñ man taalibe laa tey nag man taalibe yi man maay seen ambassadeur ndeysaan. yéen xam ngeen da ngeen di ñëw di leen kaasal mais man maay ambassadeur u taalibe yi Macha Allah. bis ni ki tey man adhéré naa ci si association Incha Allah, incha allah incha Allah. te lépp la nga xam ne mën naa ko dinaa ko ci def Incha Allah. te lépp la nga xam tamit am naa connaissance bi dinaa fexe Incha Allah. ñu composé ak assos bi incha allah rabbi, parce incha que Allah. min ka ilayka la Aha. loo ci def rek dafay dellu Wallahi, sa wallahi, bopp macha allah wallahi. Zal wax nga ñu assos bi sabab bi wax nga ñu critères yi wax nga ñu daara yi ni ngeen ciy demee ak ni ngeen di dimbalee daara yi wax nga ñu weeru koor bu nekk ni ngeen di def ba jotal xale yi nangam ak nangam léegi weeru koor. waaw dañuy génn dem si régions yi. weeru koor ngeen di génn dem dem ci si région régions yi. tabaski tamit bu jotee tabaski dañuy ñëw. tabaski ba foogoon daara ji xale yi dañuy dem tabaski ji am sax na daara yoo xam ne ñu dem si régions yi. Déedéet. si régions yi. déedéet si régions yi. Saliou tabaski tabaski ñun régions yi. daara tabaski lañ am daara yi am na daara yoo xam ne régions yi. waaw baal régions yi may- xaaral ma ñëw rek ma expliqué. waaw baax na xam nga xamoo nu muy fonctionné. waaw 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 non xam naa ko parce que ma jaar ci nga ni ma xaw ma ko ma jaar daara bu ni ma xaw ma ko daara bi ñuy fonctionné xam nga waaye régions Saliou yoo xam ne am na régions yi régions yi. Ah. am na daara yu bëri yoo xam ne. aha seen xale yi fa la ñuy jullee ñu régions yi nga xam ne dem nañ fa yëpp. Ah. période tabaski. Ah. xale yi fa la ñuy jullee ak oustaz bi am na ñoo xam ne dinañ dem mais ñu fay des tamit day bëri. mais xale yoo xanaa doo jënd benn xar non non doo ci. ah waaw ah daara jëpp da jënd benn xaru tabaski non yàlla dafa dogal ñun daara yi ñuy dem ñun lenn ñun ñaar lañ leen di assuré waaw mooy dàll. Ah. ak yére julli. daal ak yére waaw ak yére julli. mosuñu dem si daara. Ah. ba joxe fa xar. waaw mosuñu dem si daara période tabaski boobu période mais tabaski xale yi xanaa boo leen di commandé daal da nga leen di yóbbaale xale yi non dañuy woo oustaz bi. waaw mu jox wala leen kenn koo kii. xam ne si membre bi muy foofu noonu. comme Waaw. tey bu ñu waree dem Kolda. waaw ñu am fa koo xam ne daf ñuy représenté foofu noonu. Waaw. kooku day déplacé wu. Ah. dem si daara bi. waaw xool ñaata daara ñaata xale ñoo fa nekk. waaw mën na ko léegi envoyé ma photo xale yi. waaw oustaz bi mën na ko pointure xale yi. waaw léegi téyeer yi nga xam ne dañuy ñawal ndongo daara yi chaque tabaski. waaw comme ñoom Mor xam nga Mor. waaw ñoom Malick Niass waaw ak ñoo. Zal yaa ngi publicité téeréer yi de mais loolu dama leen jox sama ñaw non pot ñawul ko moo leen jox sama ñaw ñooñu foofu ñu publicité leen parce que dañuy Waaw. def te yàlla gis nga période tabaski Waaw. ñoom dañuy ñawal gratuite. ndeysaan. tissu rek la ñuy jënd ñun. man de kon tabaski ren gii gii damay ñëw ah man taalibe laa taalibe bu mag laa man yalwaanu ma ci mbedd waaye nag ah xaaral bu dégg séeréer kii du Mor. waaw Malick Niass. Waaw. ak Gayel. waaw ak Gayel moom daara sëñ Saliou la newoon. chaque tabaski ñoom dañuy volonté wu. ñawal booy gratuite. ñëwal booy ñawal ndongo daara yi gratuite. association bi tissu bi lay jënd. ak bëgg ak dàll yi. ñoom ñooy gérer wàllum ñaw yi. léegi bu ñu ñëwee comme yow tey bu ñu waree dem exemple Kaolack. waaw ñu xool foofu noonu xale yi ñaata ndongo daara ñoo fa ne nga xam ne su saa si foofu la ñuy jullee te yitte woon nañ ko. pour am yére da leen di sonal. ñu jël nombre boobu ñawal leen. yóbbul leen ko ñoom tam ñu julli comme ñëpp.
dëgg la. ak tamit chaque kii comment chaque weeru koor wax naa chaque weeru koor. weeru koor gi waaw chaque tabaski. waaw dañ koy def. waaw. chaque koor ñu dugg si régions yi def fa don. léeg-léeg tamit yamuñu tamit si ay daara kese. waaw. te ñu ngi jàppale ñi nga xam ni ay handicapé la ñi nga xam ne dañoo amee laago. je pense yaa ngi gis samay. daal seen liggéey nar na yaatu de. samay kii ak ñoom. yéen ñi ngeen war a dimbali bare na. te yoo xam ne am na ñi nga xam ne dañoo amee laago ñoo xam ne tey dañoo am problème mu chaise roulante bi nga xam ne dañ koy toogee. keroog defoon naa benn émission si benn télé boo xam ne. xale benn kenn ki boo gisee mënul jàng problème transport. problème transport. moo tax mënul jàng amul lu ko yóbbu. amul lu koy yóbbu parce que ay parents am. seen loxo jotul seen ginnaaw. ndeysaan. mu ne ma Saliou boo gisee ren jàngu problème lu muy yóbbu aller retour. ndeysaan. ma ne ko yàlla xam na ni. xaw ma ko woon. mais su ma ko xamoon. man na aw ma. waaw mais am naa ay nit yoo xam ne tey mën naa ñëw ne leen dama bëgg nga jàppal ma kii. waaw yàlla assuré ko. jàngal parce que daaw ak ren am na koo xam ne defal na ma ko te yàlla tax. am benn ndaw boo xam ne handicapé la. dafa amee laago mu am problème pour fay école pour jàng ba ma ko expliqué. ko mu ne ma nee ko bis ni ko tey man dinaa ko jël en charge di ko fayal inscription am. ak chaque mois di ko fayal école bu muy jàngee ren mooy nekk 2 ans. kooku di ko defal. dëgg la ndeysaan kooku membre la koo xam ne mu ngi si association bi. te association bi kenn xamul ni moom la dafa ne ma na yem sama diggante ak yow. mu koy def te yàlla tax. dëgg la. te dañuy jàppale xale yi nga xam ne comme les orphelinats. macha allah ñi nga xam ne seen waajur yi dañuy wàññeeku. macha allah ñu nekk si ay centres yoo xam ne. jërëmi ndeysaan waaw ñi nga xam ne tamit seen ñoom dañuy soxla ku leen di dimbali. dëgg la ndeysaan boo xoolee daaw Kolda amoon nañ fa benn cas boo xam ni. femme bi dafa accouché am ñaari seex ba pare moom mu wàññeeku. ndeysaan moom femme bi. ndeysaan ba fekk am sama benn copain bu nga xam moo fa nekk si membre bi la bokk. mu expliqué ma affaire bi. mu ne ma booy cas bi moo fi am ma ne ko cas bi moo ma ne ko booy lii nag booy métti na de. waaw ma ne ko mais yàlla baax na comme bañ jógee si don yàggul. waaw après nañ xool. voilà damaa xëy benn matin nii rek na ko booy envoyé ma image yi. xale yi mu envoyé ma ko ma publier ko bind si. sama Wave Orange Money doo xam envoyé fu ñuy jógee. fii ba États-Unis Europe partout fi Sénégal ñi di yóndee dañoo jënd ay bagages ba nga xam macha allah boo gisee image da nga naan déedéet. dëgg la ndeysaan. am ay nit yu nekk fii tamit am benn waay boo xam ne tamit muy sama tooma di Saliou. ndeysaan tamit kii si ay couches yu bëri mu ne ma xale yi 1 an duñ jënd couche. dëgg la ndeysaan. am ñoo xam ne def ay ndox. dëgg la. ñiy def xam nga gis àdduna dimbalante la quoi. dimbalante la tey moo tax tey. Saliou tey ñun ñëpp tey. ñun ñëpp ay faxiir lañ. wallaay ndeysaan ñun ñëpp ay. yàlla rek a yor. billaay. xaalis li maa yurit man mii di wax ak yow nii tey man mii di wax ak yow tey man yoruma damay taxale. mais am naa 100 francs boo xam ne tey war naa ko mën a xaaj. billaay te boo dul génnee sax dimbali si koo xam ne tey juróom da koy tëb. boo dul génnee sax. doo am. te man damay naan gis nga doomu aadama da nga war a di joxe. man ñi dañ daan joxe lépp des ak yàlla suñu borom. xaw ma keneen mais man Saliou man. wallaahi saa yu ma joxewee. damay gis vite fait day ñëwaat. dëgg la kon ma xam ne kon man joxe rek a ma war. joxe rek kon ñun ñëpp tey joxe moo ñu war. dëgg la ndeysaan parce que nit. li nga xam ne mu ngi sa poos. wala mu ngi si sa compte. moomoo ko. dëgg la li nga joxe. loolu nga moom ëllëg loolu ngay fekki sa kanam. dëgg la. parce que condamné la boo xam ne. kenn du ko daj. compte la boo xam da nga koy épargner. da nga koy épargner. soo demee. boo demee fekk ko fa. mais sa compte bu nga xam ne fii nga ko bàyyi. waaw boo demee. ñu ngi ko bàyyi fi ñoo koy njëriñoo. dëgg la. kon yow fii. du fi kon daal Saliou bu mën a déggee def te yàlla tax bi am na solo. muy association bi nga xamante ni yéen a ci nekk. yow nga nekk président bi. yow yaay président bi. yow maa ko fa de. non man maa fa gën a nekk xale li tax ñu jiital. xam nga yàlla mooy tànn njiit. déedéet lan moo tax jiital. xam nga association man dama toog 2017. waaw te tànn la yaa ma neex yow yaa war a jiitu wala yow yaa am koom wala yaa am connaissance bu jiitu wala ñoom maanaam jubbanti bi gars yi di woote. yow da nga ko def moo tax ñu jiital la. xam nga yàlla mooy tànn njiit. te association bi boo xoolee ba ma koy door 2017 bi. waaw yàlla de mooy tànn njiit. parce que ku xool Bassirou Diomaye Faye. voilà ku ko waxoon tey yaay jiite Sénégal. du ko gëm de. wallaahi xam nga tey ñëpp dañu doon naan sonko. waaw. yàllaa ngi naan déedéet ku koy doon. waaw ñu duñ ko sax xam. wallaay ndeysaan man de ku ma ko waxoon ma weddi ko man. ku la ko waxoon doo ko man mii. waaw. waaye yàlla mën na lu ne. doom mi amul heure. waaye lu mu def nag moo gën. fa xaalis li maa yëngu mooy def lu ko neex. mooy def lu ko soob. ma yàlla mooy xool lu nekk mu def ko su doomu aadama. dëgg la man ba ma toogee am xalaat bii nii xaw ma sax la moo ma ko am loo. Saliou yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko ci doomu aadama. waxtaan bi jeexul. waaye heure bi dab nañu.
parce que waa Rési ñi ñuy signalé naan ñu heure bi des na jeex na waaye ñi ngi sant la ñi ngi lay sant li tax ñu lay sant nag da nga nekk ndaw man su dama bëgg ndaw buy góorgóorlu wala bu jëm ci yoonu yàlla man jeune ndaw boobu man damaa war ñeey ba wàcc ko lu ma war mu tuuti sama bët dara feesul sama bët man xam nga kan moo ma mën a sonal ki ma gën a bëgg yonent yàlla Muhammad kan moo ma gën a sonal ku ma gën a bëgg yàlla ak yonent bi ak mag ñu baax moo tax man bu ma gisee yéen damay kontaan damay sentir sama bopp soo tey damaa jekku émission bi parce que dama fi dalal sama bopp maanaam ay ndaw ñoo xam man ak ñoom ñoo bokk génération bokk luñ bëgg bokk objectif tey nag loolu daf ma soulager tey loolu daf ma gën a motiver te dina gën a taxaat ma gën a vee ci ndaw ñi gën a góorgóorluwaat ci ndaw ñi comme lu ma la wax parce que tamit yow waaw daanaka ñoo yarandoo waaw dëgg la ñu bokkoon benn groupe dëgg la nekk ndeysaan suñuy mag billaay muy yow ak ñeneen ak ñeneen ak dëgg la bare na ndeysaan ñoo sama zumo ñoom Ibrahima Fall dëgg la ndeysaan ak ñu ñoom ngi koy nuyu ak ñoom Fall dëgg la ñoom Fall Medoune Fall mu nekk nit ku Fall jàmbaar jox ma sama yére bi nag Fall xanaa di nga góorgóorlu jox ma sama yére bi Fall mu nekk nit ku jàmbaar nag ku baax waaw koo sama xam ne jarbaat la jarbaatam la sama jarbaat la yàlla may na ko mais nit ku oyof boo gisee assos bi du ñu am problème transport ginnaaw yàlla moom ndeysaan fu ñuy dem day bàyyi liggéeyam ndeysaan daal oto bi yóbbuñu moom ci la bokkut xanaa si alal bi la bokk est-ce que bokk na ci saa lu yi baax liggéey pour war a def dina yëkkati alalam def si ba pare yëkkati otom nañu nañ dem ndeysaan maa ngi je me rappelle daaw ba ñuy dem Saint-Louis aha dafa fanaanee liggéey ndeysaan liggéey guddi bi yëpp ba fajar ndeysaan ma yee ko téléphone na ko booy instant yow rek la ñuy xaar ndeysaan saa da doon dawal si yoon bi di nelaw ndax ndeysaan billaay comme xas naa ma joxe sama kàddu yàlla na ko yàlla fay wallahi yàlla na ko yàlla fay nga baal ñu zaal waxtu bi daf ñu dab li nga bëgg wax yëpp xajul fii dañuy jàppaat beneen émission ba nga xam ne dañuy ciy jël suñu temps gën a développé ñun jaral nañu sax ñu déplacé wu ñëw toog ak yow sa saal waxtaan ak yow parce que man loolu laa gën a bëgg sax dinaa ñëw fekk la fenn fa nga xam ne da nga fay toog ma tënk la micro ñu waxtaan ci ma enregistré ko après mu mën partagé ko teg ko nit ñi bàyyi ko xel xam foofu dañuy jël 2 heures temps ba nga xam ne dañuy waxtaan ci assos bi kase bu ko defee kilifa yi dégg ñu woote ko Zal ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant Modou macha allah yow it fan yi ñu dégg la ci benn affaire nga génnee benn xam ni benn single daanaka lan la waaw dañ doon rendre hommage Serigne Gallas da ngeen doon rendre hommage Serigne Gallas Mbacke yow nga génnee ci son bu neex waaw son boobu fan yëpp xale yaa ngi koy challenge son bi lan nga ci wax son bi dama ne Serigne Gallas ndéedé moo nuyem waaw lay la laaw Serigne Gallas ndéedé moo ñëwee ne la ilaha illallah ndeysaan Serigne Gallas ndéedé moo nuyem laa ilaaha illallaah Serigne Gallas Ndédé moo ñëwee moo nuyem de moo nuyem te moo ñëwee Gallas Ndédé moo nuyem laa ilaaha illallaah Baay Gallas Ndédé moo de moo nuyee ma ne ñëpp a ngi jooyu xol Serigne Gallas ñibbi na aljana ndeysaan ma ne ko sa ndongo yaa ngi nii di jooy yow la nu xam nga dem ba noo Baay Gallas ma ne ko wéetal nga noo sa dem gi daal jaaxal na noo Baay Gallas ma ne ko yow la nu xam nga dem ba noo ndeysaan fu nuy jëlee ti xel bu dal Sëñ Gallas ndeysaan ma ne ko yow la nu xam nga dem ba noo ndeysaan fu nuy jëlee ti xel bu dal Baay Gallas ndeysaan ma ne ko Falloy sa maam Bambaay sa maam Karim sa baay Baay Gallas Ndédé ndeysaan ma ne ko Falloy sa maam Bambaay sa maam Karim sa baay Baay Gallas Ndédé ma ne ko suma yàlla tàggu woon Baay Gallas du ñibbee aljana falaa yem moom macha allah xam ne ñun ñu xam ne waaw suñu sëriñ ku ko gis rek sëñ Gallas Mbacke Ndédé sëñ Gallas Mbacke mooy taaw sëñ Abdul Karim Mbacke mooy taaw sëñ Abdul Karim Mbacke borom makaarimal axlaq kasra borom julul borom jàppandal borom ñëwaan nga ca ma jéem a kañ da bàkk Cheikh Abdul Karim du fi xaj ma ni la sëñ Modou du fi xaj Cheikh Abdul Karim Mbacke dégg voilà góor googu du fi xaj waaw may ñu une minute makaarimal axlaaxi aha Mbacke yaa nu yéem ndeysaan
ma jéema kañ te bàkk Seex Abdul Karim ndeysaan makaarimal axlaaxi Mbàkke yaa nu yéem doomi sëriñ la dib sëriñ bu yaaramey Mbàkke ndeysaan rafet jikko waral mu bëri ay xame may ma tuuti ci Serigne Saliou Saaliwoo ndeysaan yaa nu tee yalwaan ndeysaan ndeysaan xaaraano Saaliwoo Sëriñ Saaliw Mbàkke ndeysaan dëgg yow lay jiiñ di la waxtaane maam ndeysaan Saaliwoo ndeysaan yaa nu tee yalwaan ndeysaan xaaraano Saaliwoo ndeysaan moom de lay jooy ndeysaan selam nga lay jooy yërmandeem ja lay jooy Sëriñ Saaliw dem na àdduna jeex na te bànneex ba wéy na ndeysaan dëddu ko jot na ngir Sëriñ Saaliw dem na sikkim bu gudd lool ndeysaan te sa yite sewu lool rusal ki lay xool rusu yàlla jot na macha allah àdduna yaa ko mën a war na ku baax ndeysaan war na wàlli yoo macha allah war na gaa yi ëppoon xam-xam Sëriñ Saaliw dem na billaay àdduna war na Serigne Saliou Mbàkke borom julul borom jàppandal borom joowaan nga ca ron xayba di ci bégale bu baax a baax ki nga xamante ni nag mooy soxna Batoor maa ngi koy bégee bu baax borom Pikine yow macha allah yow loo waxul rek baaxul macha allah loo présenté wul rek baaxul macha allah yàlla na la yàlla defal jàmm bu baax a baax ñu ngi lay bégee ci xasida Serigne Saliou bi nga xamante ni Serigne Modou daf ko yëkkate jagleel ko mboolem ku bëgg Serigne Saliou yow nag Sali xaat bi su ma la tuddee rek ñëpp xam ni kan laay bëgg a waxal muy soxna Batoor yàlla na sa jàmm yàgg ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di bëggee waat ñëpp di sant ñëpp dañuy bàyyi zaal nga joxe sa kàddu gu mujj rek ñu yeewu jotaay bi waaw di leen sant di leen gërëm dëgg la di la wax ni bis ni ko tey jàppal ni membre nga si l'association ànd def te yàlla tax waaw waaw maa si njëkk a bokk ñun ñëpp bokk nañ dinaa jël seen numéro ok amaan nga ñaari membre ñaari membre ak ñi may message nii ndeysaan ñi may message ñëpp mënu ma leen tudd incha allah waaw di sant di leen gërëm di dëgg la rafetlu li nga xam ne defal nga ñu ko wallaay ndeysaan fii seen kër la saa boo leen fi bëggee ñëw leen doo leen fay dërëm li nga def nii wallahi c'est pas facile waaw ndeysaan mënoon nga ne kii ñoo bokk secteur mu ngi si lii je m'en fous si lu muy def mais daana ma rax dama lay invité nga ñëw ma wane lu ngay liggéey dëgg la ndeysaan te def nga ko dëgg la démb si guddi la ma woo na ma émission bi c'est confirmé dëgg la ñëwal ñu taxaw ñu def ko wallaay di la ndeysaan sant di la gërëm gis nga nit bu la defalee lu baax wax ko dëgg la ndeysaan doomu aadama bul soxor dëgg la ndeysaan te li ngay def nii yàlla jëm kanam amin waaye amin télé bi yàlla gën a jëm kanam allahumma amin yàlla Salim leen yàlla dooleel ba mu nekk télé bu amin amin Salim damay nuyu waa association ànd Dëgg la. def te yàlla tax Dëgg la ndeysaan. bokk naa ak ñoom liggéey bi macha allah jërëjëf gars yi mën la ñuy gis may feeñ nii de waaw des na ci ginnaaw ñu bare mais ñu nekk si ginnaaw di Wallaay liggéey lu taalaay. am solo billaay wallahi nee naa leen su ma Ani sañoon Salim ñoom ñëpp Salim butéel boo gis la mu def boo ko tijjee saañ bi loolu lay xëy junj la doy na borom xel macha allah yemaleel foofu sa kàddu sëñ Modou nuyool wax sa kàddu gu mut man de li may wax moom waaw fi nga ngir daanelee yàlla une Saliou minute rek fi nga daanelee Modou Fall ñun duñ ko sant duñ ko gërëm dañ koy ñaanal cat wallaay seexlu ndeysaan ko wallaay ndeysaan ndax li muy def nii yombul te barki sëñ Fall ba muy faatu foo tuddee Modou Fall di nga ne Modou Fall mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wallaay loolu ndeysaan. yombul wallahi dëgg la nit dund na ba dee amul loolu Wallaay. kon loolu rek sag la dëgg la di gërëm sama daara Jismu Murid dëgg la ndeysaan di santaat jëwriñ maam Cheikh Café bu baax di nuyu waa Yaraax di ziar maam Jaara Xadi dëgg la ak seen yaay Amina ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp Macha bàyyiwuñ Allah. kenn Jërëjëf. waaw di leen wax ni ñun daal doo nuyu Aliou lii Seye. lañ am Aliou Seye maa ngi koy nuyuwaat dëgg bu la baax ak waaw. Karbala Karbala macha Seydou allah Karbala Jërëjëf. ak ñoom Saara Ndiaye Jërëjëf. ñoom ñëpp
yéen ñëpp laay dajale andi leen fii. ndeysaan incha allah yéen ñëpp. ndeysaan mën nga ma permettre man nuyu samay waajur. waaw waaw Sall dimbali ñu rek waxtu bi jot na waaw. ba may door affaire bi moo ko mu ne ma gis nga àdduna. dëgg la lépp loo joxe rek sarax la. dëgg la ndeysaan ñaanal ma. sama tante même chose. moom tamit mu ñaanal ma si. Bouba Kouyaté. Bouba Kouyaté sama grand frère. ñàkk ko nuyu. sama yaay. tamit même chose sama yaay day xool sama esati na moom li ngay def nii. jërëjëf ko yokk. jërëjëf amiin Musa Baye. wallaay ndeysaan bu dee dërëm ngay am. jërëjëf Salim ko nga dimbali doomu jërëjëf macha allah jërëjëf sant di leen gërëm sama jërëjëf ñi ngi sant ñëpp mboolem yaay ñi seetaan ñi ngi leen di sant ñi bëggoon dugg te dugg ñëpp ñi ngi leen di sant di leen gërëm mboolem ku ñu doon teewlu ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow macha allah di leen sant bu baax ci teewaay bi ak ci teewal bi macha allah li ngeen fi wax am na solo macha allah yàlla na leen yàlla defal jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bëggewaat ñëpp di nuruwaat bu baax a baax ki nga xamante nag mooy soxna Ramatoulaye Ba moom bi nga xamante ni moo gën ci man gën le ci man lu rafet loo gis moo sol ko rek moom moo ko ñëw soxna Ramatoulaye Ba maa ngi koy sant nekk fële ca Géejawaay yow sama goro nga yow sama mag nga yow sama jabar nga sama lépp nga yàlla na sa jàmm yàgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen waxaat rek di leen invité waat ci ziar bi nga xamante ni mooy ziar Sokone bi di suba insha allahu rabbi ci kàttanu yàlla lañ ko fas yéene def di nga koy defee fële ca Sokone di ci invité julliti yàlla yëpp waaye nag rawatina nag di ci nuyuwaale bu baax sama tante ju baax jooju wala sama yaay ju baax boobu di tànn maam Sana Diallo moom ku baax ku bëgg yonti yàlla Muhammad waaye ku bëgg diine ku civilisé nekk ku yiw tamit macha allah moom ak ñoom tante ay Diallo ñoom soxna Aana ñoom ñëpp dañuy mobiliser wu dem ca ziar boobu di amee fële ci Sokone di leen ci woo jullitu yàlla yëpp macha allah di nuyuwaat bu baax a baax a baax ki nga xamante ni nag mooy soxna Absa Diop macha allah di sama xarit di sama jigéen nekk ku baax moom tamit macha allah di sama responsable tamit waa soxna Absa ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm bu baax a baax a baax di santaat bu baax a baax di souhaiter joyeux anniversaire ki nga xamante ni mooy soxna Faat Fall macha allah nekk fële ca Ndar di suma jarbaat waaye di suma rakk di sama jigéen di sama lépp maa ngi koy souhaiter joyeux anniversaire di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak barke sutura teraanga yàlla aar ko sàmm ko làq ko fa yàq yeegul ci barke yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah borom le 2 février yàlla na sa jàmm yàgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay wasal bëgg a jàllale numéro téléphone bu nga xam ne waaw pour ku bokk ci asos bi waaw nga xam ne bëgg nga adhéré si association bi waaw wala képp nga xam ne bëgg nga def te yàlla rek tax am loo xam ne da nga ko war a joxe dëgg la pour association bi yóbbu ko si ñi nga xam ne yelloo woon nañ ko dëgg la muy numéro 77 waaw 742 28 04 macha allah 77 742 28 04 képp ka nga xam ni woote nga ci rek di nga mën a barkeelu ci association boobu nga xamante ne mooy ànd def te yàlla tax kon bu ko defee ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal jàmm di leen jox dig daje ajuma bi ñëw ci beneen ustaas wala ci yeneen nabiyee wala ci yeneen kilifa di leen ñaanal jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ala al-Mustafa ya kulla man sami'a